أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy Le Grand Secret à Wolof ñoo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di la wax yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi bu fekkee ne abonné goo ci seen bi nga abonné tey partagé vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ay vidéo yi njariñ kese la di wax mbokk yi ne leen tey ji dañoo fas yéene dikkaat ak yéen indil leen leneen beneen secret bu am solo boo xam ne secret la bu mata def ci jamono ji ñuy waxe ak yéen muy secret boo xam ne néewuma secret gën na kaa gaaw ci dindi ay gàllankoor waaye néew na secret bu ko gën a gaaw ci dindi gàllankoor secret la boo xam ne bu efficace la bu am solo la ci dindi ay gàllankoor mën na nekk liggéey yu bari ci yaram mën na nekk cat lu bari ci yaram mën na ne lu ne waaye lum ci man di doon gàllankoor bu mu man di doon rek moom secret bi secret la bu ci yéeme lool te gaaw ci lool secret la boo xam ne mbokk yi boo ko teewloo bu baax nii ñu koy waxee nga def sa kem kàttan ba defe ko noona incha allah rabbi mboolem gàllankoor bu di nekkoon ci yow dina deñ te juróom-ñaari fan rek la liggéey bi mboolem gàllankoor boo xam ne mi ngi woon ci yow incha allah rabbi gàllankoor boobu suñ borom dina ko dindi ca na mu gën a gaawe muy secret bu am solo te mata def lool nag xanaa di defati ab fàttali bu gàtt rek ci mbokk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw tey seetaan seen bu am solo bi koo xam ne abonné goo ci seen bi rek nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ay vidéo yi njariñ kese la te dama koy wax rek njariñ moom mu gën a yaatoo rek ci la gëne di wax yow mi nga xam ne da nga bëgg ku la defal listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew man nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 foo man di nekk ci àdduna bi boo ñu contacter fii rek incha allah rabbi dees na la defal listixaar gu leer nañ ñi incha allah yow mi nga xam ne da nga bëgg ku la ñaanal incha allah rabbi boo ñu contacter ci numéro bi rek incha allah des na la defal ay ñaan lépp lu aju ci wàllu ñaan dañu ciy yëngu lu mu ci man di doon rek lu aju ci wàllu ñaan tamit lu dagan dañu ciy yëngu am na ay jaaro yu ne defar jaaro yoo xam ne jaaro yu am solo la mu jaaro yoo xam ne ñu bare xam nañ ko bu baax képp koo xam ne yitte woo nga ci rek incha allah boo ñu contacter ci numéro bi des na la wax nan ngay def ba jot si incha allah garab yi nga xam ne mooy ay garabu kàttan yi muy garab yi mus xam yi disponible na fi mu ne képp koo xam ne yitte woo nga ci rek man nga ñu contacter ci numéro bi incha allah rabbi di wax mboolem vidéo yi nga xam ne duggoon nañ ko ci seen bi yëpp rek képp koo xam ne seetaan nga ci am lenn lu xaw a lënt ci sa bopp boo ko bindee ci commentaire ci laaj rek incha allah rabbi des na la ci tontin wu leer incha allah xanaa kon ñu fas yéene ñëw ak yéen ci secret bi fas yéene leen kaa leeral ba mu leer waaye secret bi ab xaatim bi nii nga ko gisee nii am na saafara su koy jiitu mooy ni ñuy bindee fatiha bu ànd ak wa in yakaadu li ngay boo jëlee kayit wu mag juróom-ñaari kayit nag lay doon nga bind alhamdulillahi rabbil alamin bind xaara Musa ma ji'atu bihi sihra inna allaha sayubtilu inna allaha la yuslihu amalal mufsidin bind arrahman arrahim bind xaara Musa ma ji'atu bihi sihra inna allaha sayubtilu inna allaha la yuslihu amalal mufsidin bind maliki yawmi diin bind xaala Musa ma ji'atu bihi sihra inna allaha sayubtilu inna allaha la yuslihu amalal mufsidin bind iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in bind xaala Musa ma ji'tu bihi sihra inna allaha sayubtilu inna allaha la yuslihu amalal mufsidin
bind ihdina siratal mustaqim bind xaale Musa ma jaxtu bi sira inna allah sibtulahu inna allah la yuhibbul mufsidin bind siratal lazina an'amta alayhim bind xaale Musa ma jaxtu bi sira inna allah sibtulahu inna allah la yuslihu amalal mufsidin bind siratal lazina an'amta alayhim daal di bindaat xaale Musa ma jaxtu bi sira inna allah sibtulahu inna allah la yuslihu amalal mufsidin bind xayril maxdubi alayhim wala ddaalin amin daal di bind xaala Musa ma jaxtu bi sira inna allah sayubtilahu inna allah la yuslihu amalal mufsidin comme ni ngay binde fatiha bu ànd ak wa in yakaadu ñu bare miin nañ ko xam nañ ko bu baax noonu rek ngay binde lii li différence bi mooy bële da ngay bind alhamdulillahi rabbil alamin wa in yakaadu bii nag da ngay bind alhamdulillahi rabbil alamin xaala Musa ba aaya bi jeex boo ko bindee noonu ba nga xamante ni maanaam fatiha bu ànd ak xaala Musa bi jeex na boo noppee doo ko tëj xaatim bi nii nga ko gisee nii xaatim musallas la moom ngay bind ci suuf musallas bi amut baytu xaal comme nii nga ko gisee nii rek am na ay numéro comme niñ koy dugale ndax nekkul kamatara nekkul musallas boo xam ne ni nga ko gisee noonu nga koy dugale am na ay numéro def na 1 2 3 4 5 6 7 8 ba 9 numéro 1 ngay jiital comme niñ toftale chiffre yi niñ toftale noonu nga koy toftale ba mat boo bindee xaatim bi comme ni nga ko gisee bind ko nii ba pare lii ñu warale ci xaatim bi ni nga ko gisee nii noonu nga koy warale waaye boo ñëwee ci waaqlu fulaan ibnu fulaanatu foofu da ngay taxaw nag mooy boo gisee genn wet googu mooy li gën a néew luñ ci bind mooy li war xaatim bi wet gi nga xamante ni lañ fa bind moo gën a néew foofu sa tur dafay dem ak sa turu waajur wu jigéen nga bindee ko noonu boo noppee nga tëj ko juróom-ñaari kayit nag nga ciy bind juróom-ñaari kayit fatiha bu ànd ak xaala Musa nga tëjee ko xaatim bii ngay gis boo noppee nga wut benn sew bu mag nga xooj ko ci wut lu mel ne xasum xay boo ko amee mooy li gën boo ko amul nga am sungufus xay nga def ko ci di ci sangu par guddi nag nga ciy sangu guddi gu jot bala ngay tëdd nga sangu ci ba sa yaram tooy nga bàyyi bam fenn nga sol sa yére doo ko def mukk juróom-ñaari fan yu tegaloo te gàllankoor yi newoon ci yow yëpp dañut secret bu yéema la bu doy waar la képp koo xamante ni man nga ko na nga ko def boo ko defee rek incha allah rabbi di nga gis njëriñ ca na mu gën a gaawee xam naa kon tey secret bii mooy bi leen indiloon bu ëllëgee ñu ñëwaat ak yéen ci seen beneen secret incha allah di leen wax ngeen di continuer di abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaat ndax vidéo yëpp ay vidéo yi njëriñ la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala